bu xasee jiital nag moom ba ñëw ci nit ñi wala sax mu rend rek sëf ba ñëw ci nit ñi faaw mu laajte kuy boroom lii dégam fa nga ko fekkoon daal boo ko fa bàyyi woon moom day dee rek mbaa aw rab fàdd ko moom mën nga koo rendi jëfandikoo boo ko rendee sëf andi nag mbaa nga jiital ko andi nag moom faaw nga laajte boroom mu daal di am àtte for boo fekkee nag xar yooyu mbaa bëy yooyu mbaa nag yooyu foo xam ne boo ñu fa bàyyee it duñ fa xiif duñ fa mar te seen boroom dana ñëw ba jël si leen duñu sànku daal kon say boroom ba leen fa rek jàll doo leen sañ a jël lu may nag nga wóolu sa bopp xam ne bëgg nga tuyaaba ci toll ne da nga ci taxaw jiital leen ba ca boroom xamal ko ne ko dama bañ kat nga ñàkk leen moo tax ma jiital leen andi waxul nag dara ci gëléem waaye moom nee nañu dafa ñeme mara xiif boo ko fekkoon ci àll itam doo ko sañ a jël yóbbu moo xam ragal nga mu laatu moo xam ragaloo mu laatu am ñu ne boo ragalee ne kay day dekku mar mbaa xiif mbaa awram fàdd ko mbaa mu laatu rek ci neneen te daal di yem ak xarak bëyëg nag mee nga weesu woon benn àtte soo ko mënee jiital andi nag nga jiital ko andi su gaawute gis boroom man nga koy war bu amee soow nga di ko naan te nag warlu yefal ba nga xam ne yefal ga nga koy yefal moo tax nga sañ di ko war aka naan sooma bu dee lu am soow ba tey dagan na nga di ko luye keneen am lu la cay fay lu mu la fay rek nga jëmale ko ci yefal ba boo ci génne yefal ba tam desit nga denc des wa di xaar boroom rek bu boroom feeñ walatu xale ba almambootu bari bu ñu sànni yul taqatu def na ko for xatman ci lu war wa xabdunuhoo te ak yaram mushtaratu lu ñu sart la xaqan mbir mu muy àq xale yi ko ci yow in lam yëkkun ndéem nekkut li tifli di ñeel gone ga maalun alal xadd wabaxa joj leer na war ji dellul nag xala ab yi ci baayam in taraxa ndéem waccoon na ko xam nañ ci tey ku yem ci gone goo xam ne dañ koo sànni mbaa dafa réer rek xëy na kenn sànniwu ko war ngaa taxaw temm ci for ko toppatoo ko doo ko sañ a romb rek jàll fab ko toppatoo ko far bu kifaay la bu fekkee ne ñaar wala ñett ñoo ko gis noone na ca am ku def loola bu ko ñëpp weesoo rek bañ koo toppatoo ñëpp bokk am bakkaar bu dee kenn képp nag moom faaw mu war koo fab yóbbu su ko mënta yore mu jox ko kilifa yi ñoom di seet nuñ koy toppatoo yow mi ko for nag bu fekkee mën nga koo yore kon yor ba te lay daal di war su fekkee ne gone gi ba nga koy for daa ànd ak alal joo xam ne am na firnde ju wóor ju wane ne gone gee moom alal ji kon alal joojee mën nga jee dundal gone gaag defal ko ca lépp loo xam ne rek lu mënta ñàkk ci moom la te bàyyi sa alali bopp boo fekkoon foofu alal nag joo xam ne gisoo menn màndarga mu lay wan ne la gone gee ko moom boo ko daal di mën a moomale gone ga dañuy jàpp ne por la rek nga war koo xamle boo foree nag gone yore ko di ko dundal ko toppatoo ci sa alali bopp am na sart yoo xam bu ca dajee bu bàyyam feeñee war laa fay sart ba ci jëkk mooy mu wóor la ne bi nga koy forit am na bàyyi moom nattabliwoo ko ñaareel bi mooy bàyyam moo ko sànni woon ci loo xam ne moo ko tey du rek gone gi réer xamut fu mu nekk ñetteel bi mooy bàyyi ba fekk mu woomal ci yooyu jamono waxtu ngay dundal gone gi di ko foraka toppatoo ko dundal bàyyam woomaloon na mënoon na koo yor kon waru ko woon a sànni ca di ko tey loolu mooy sartu ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy nga waat ci yàlla ne baa koy for di ko toppatoo itam di def sa alal jàppoon daañu ma fay moo taxoon waaye defuma ko woon rek ngir yàlla yi kese bu ci ñeent sart yu dajee
baayam war laa delloo lépp loo ca defoon bu fekkee gone gi am na alali bopp bi tam ñu war a génn ci alali gone ga fay la lépp loo ca defoon loolu kon mooy biñ xamee ne gone gi baayam moo ko sànni ci tey di nga dégg sart yi bu dee nag gone goo xam ne amul baay la baay ba xamuñu ko wala sax moom doomi njaaloo la ka ko for di ko toppatoo saye boo rek bu fas yéene ci wut tuyaa ba ngir yàlla ndax kenn du ko ca delloo dara ca lam cay def su ca tëlee naka yóbbu ca kilifa ya bàyyi koog ñoom te génn ja wala noo weesu foofu nu delluwaat ci li ñuy wax maye goo xam ne kay maye daa am lum ca bëgg maye gu mel noonu dañ koy àtte jaay ak jënd la muy joxe day mel ne lu muy jaay lañ koy joxaat mel ne mooy njëgg lépp luñ aaye woon ci mbirum jaay ak jënd dañ ko cay aaye luñ ca nangu woon di ko ca nangu moo tax nag def ca lu araam daldi yomb la gën a gaaw daal ci nañ ko defantee dara bañ caa sikk mooy kay joxe la muy joxe bu bokk ak lañ koy joxaat mel ne bu fekkoon ne marchandise la joxe maanaam biñ ne marchandise mooy loo xam ne du ñam du xaalis du wurus bu joxe marchandise mënees na ko joxaat kon ñam wala xaalis baa lu xeetoo wurus baa buñ koy joxaat marchandise jox ko marchandise mu xeetoo wut ak moom joxe woon su fekkee daa joxe woon nag xaalis wala wurus duñ ko mën a joxaat mukk lu xeetoog xaalis ak wurus faawu kay dañ koy joxaat marchandise mbaa ñam mbaa xeetu jur ndax dañ ne woon buñ dee jëfalante ci wurus ak xaalis daa war a nekk moom loxoog loxo ak lu mën di am te bu dee joxe xaalis ñu koy jox xaalis moom da caa war a boole yemoo képp-képp te loolu du yomb ndax kiy joxe mu wóor la ne bëgg na loo ko ca tegal mënu laa jox rek fi ngeen taxaw ci jataay bi téeméeri dërëm nga joxaat ko téeméer rek yem ca xawee su ko man ku ne rus na ko te noonu la war a demee kon bu joxee lu xeetoog xaalis ak wurus moom faawu lañ koy mën a joxaat day doon marchandise mbaa ñam mbaa lu xeetoog jur su ko see joxe aw ñam itam kenn du ko mën a joxaat ñam ndax day mel ne jaayante ñam ak ñam te jaayante ñam ak ñam moom bu dee wenn xeet waa te ñu mën koo denc di ko dunde mbaa ñu koy defarek togg daa war a yemoo képp ba noppi di loxoog loxo mu jox ko fi saasa su dee yaari xeet yu bokkut it joxante ga fi saasa moom mënta ñàkk mën naa ëppante nag te nag mu jox la aw ñam nga jekku ci joxaat ko ñam fa saasa te bu dee wenn woo ñu yemoo képp wala bu fekkee du benn xeet ba itam boo koy jox lu ëpp itam day fekk lépp teew fi yow naka mu la jox nga jox ko fi saasa loolu dafa jafe kon see boo ñu xam ne rek la mu joxe bu deew ñam moom des ko mën a jox ñam kon lu yàgg-yàgg bu joxee xaalis bu ñu ko joxaat xaalis bu joxee ñam bu ñu ko joxaat ñam bu joxee marchandise bu ñu ko joxaat lu xeetoog marchandise mooma ndax dugg ci ca lu araam dugg ci riba day yomb lool la gën a gaaw daal moom ci ñu bañ a dugg ci lu araam mooy la mu joxe buñ ko joxaat lu xeetoog loola bu ñu xeetoontee rek riba dal ci dugg ci lu gaaw a gaaw mel ne lu jigéen ñi def ci ndeyale ak yu demee noonu bu ko joxee xaalis rek di séentu mu jox ko xaalis rek mënta jaar fenn ba doonul riba ndax la koy tee doon riba moom duñ ko xaw a man ndax mooy lam la jox
ci xaalis fi saasee saasa nga joxaat ko lu toll noona mu yem ca képp-képp bu joxee nag lu mel ne gura wala lu mel ne xeetu tiisi di séentu nag buñ ko dee jox ko xaalis loola moom moo tane tey ni jigéen ñi jëfalante ci xeeti xew yi itam di leblente goo xam ne dañ koy def ba ci xeeti njaal yi lañ la jox rek faaw da nga ko war a takk ba bu ëllëgee bu koo ko xewlee nga delloo ko moom it daa bari yu ci nekk lool ndax bu meloon ni góor ñi def rek nga xam ne ku xewle nga ñëw dimbale ko ndawtal ko boo xewlee bu dikk dimbale la man rek du seet la nga ko joxoon day seet rek la mu man ko ëppee bu ko yéesee lépp baax na nga xam ne boo ko du génn àdduna góor ga ko joxoon ndawtal ci séentu ñu fay ko dara ci buñ dee miraas bu jigéen defoon noonu mu baax waaye dañ koy leblente goo xam ne mooy bind ci carnet nga xam ne bu kooko faatu woon ñuy xool carnet boo xam am na ñu ko lebaloon ci xeeti xew yi lu war a fayam déet la ciy gën a aay nag mooy kii ndawtal ko ba mu demee di ko fay nag fay ko lu ëpp lam ko joxoon mel ne kon da koo fay ba noppi dellu ko lebalaat ndax loola bor lay doonati muy wéy rek yu mel noonu moom daa jaxasoo goo xam ne dañ koy junj rek bàyyi nga xam ne yu bare bari moo nekk ci biir yu neexuta yàqale jaar ca te jàddoo yoon itam lu jafe la baabul qadaa'i lii moo di buntub àtte wa shahaadati ak seere yi bëgg a dugg ci àtte ci lislaam te li ëppoon ci àtte lislaam yi daan sukkandiku ci seere buntub mel ne bii nag moom la xewoon démb la daanaka bokkut ak di xew léegi dara ndax àtte yi ñuy wax mooy na lislaam daan àttee dañ daan am kenn rek koo xam ne mooy jiite jullit ñi fu ne mu am fokk ko toogal di sukkandiku ci alquran ak hadis awale ci doomi aadama yi loolu nag fa néew lool ci kaw suuf lu may ci yenn béréb yu néew a néew ahlul qadaa aji yelloo àtte àddulun mooy aji maandu in lam yujat ndéem fekkeefut mujtahidun aji mën a def lijtihaad am salul muqallidi kon ka gën ci aji roy day jamono féetewoo mbirum àtte mëntoon a ñàkk su fekkee ne ña ko fa man lim lañu fardu kifaaya la ñàkk bu ko féetewoo bu ko ñëpp bokkee woon gannaaw ñëpp bokk am bàkkaar ndax faawu nit ñi amu jiyoo dañu war leen a àtte bañ aw ci yoon su fekkee kenn rek moo ko mën foofa ci yooyu jamono faaw mu war koo def du ko sañ a bañ ndax soppi ko na waru gar a jëkk wax ne àtte faaw mu nekk kumaandu waaye mën nga ne di féetewoo àtte ba dañ ciy sart yu bari faaw kàllafe loolu mooy am xel te kàllafe boole ca ndax ku amul xel wala ku kàllafe wut ñu koy yilif faaw am ku yore ay mbiram kooku nag kon ñu féetewoo te ñi sart itam muy góor mooy lee mu ne wa zakarun ak góor yonent bi dane woon lan yufliha qawmun wallaw imrahum imra'atan nit ñu jël jigéen ku seen mbir mu leen di tekk wommat seen mbir du baax mukk nga xam ne kon ci àtte moom faaw góor lay doon du doon jigéen faaw day nekk góor jamono yi jaam amee jaam dañ ko yilif nag mën a féetewoo lu toll ne te ñi sart faaw mu nekk jullit ndax bam daa war a maandu dul jullit te maandu it àtte daraja la
jullit rek lañ war a jox daraja yéefar des koo war a toroxal anu gee mu waxit ni àddulum yóbbaale na lu yaatoo yaatu waaye saye boo nga ne àndu ga mooy rek bañ a kàccoore waxasee kàccoore matati tëkkat ndegam cóor matul seere sax ku matul seere bu mat tëkkat dañuy sart itam amul dégg mu gis na wax tëxee mbaa mu gumba mbaa mu luu matati àttekat loolu ñu ne gumba moom mate seere war na ne mate tekkat ñàkk gaa gis rek moom du ko mën a xam ak a xàmmee mën a àtte dana am lum ci waxaat ci biir ci way yi ma ne am nag matale sart yi ba noppi nekk mujtahid mooy koo xam ne mën naa génne àtte yi alquran ak addis mën na ko caa génneel boppam kooku la ñuy taamu waaye su fekkee ne loola daa jafe ñu gis nag koo xam ne ngi roy ci ngir di ki ngirum Malik ba Shafihi ba Abu Hanifa ba Ahmad ibnu Hanbal it am na ca ràññee ba nga xamee ne dañ ca jàpp ni moo gën a wér ñu koy sukkandikoo xàmmee na ko bu baax a baax te boo ñu doyloo kooka ndegam mënuñoo am mën a génne àttey dëgg-dëgg di xam-xamu boppam di ko tibbe ci alquran ak hadis mën a tibbe àtte yi sax ci alquran hadis du tee muy roy ci boroom xam-xam yi ndax danay dëppoo ñoom ci ñu wax te mu jàpp ne mas na caa sukkandiku waaye nag du tax mu sukkandiku ci ñoom ci lépp ndax moom àgg na ci mën a tibbe fañ tibbe woon xam ne nag mën laa tibbe fa ñooñu tibbe woon waaye nag man ngaa ràññee seeni wax xam la ca gën a dëgër nga awale ci nit ñi almuqallid ajroy te boo ñu jàpp ca kooko bu ñu mënta am ku jëkk ki wax léegi ne wa zakarun tey góor da cee teg ju fitnatin kuy boroom sago maanaam ko amul yeewute xel lool ba nga xamee ne nekk ku yëgadi ba nax nga xam ne nañ waxe ci kaw rek ngay daldi di ba teetlu la mën a làqu ca biir xeeti sew-sew yi nga xam ne ba nax rek ñu dal la cay nax am ñuy wax ne nag naa bañ a tënku ci benn ngir loo xamul rek fekk ku xam ku maandu nga laaj ko lu ma ci wax rek nga sukkandikoo ko ba it bu dee ku xam yëpp day seet nga gis mel ni ay waxam moo gën a dëppoonteeg Alxuraan ak sunna rek sukkandikoo ay waxam bañ ci des loolu nag yaatu na lool léegi ci fu mel ne Makka ak ay béréb yoo xam ne ñi seet rek ñu njëkk ña ak ni jamono ji doxe léegi duñ tënku ci bu kenn mbaa njurum kenn gis ne moo gën a dëppoonteeg alquran sunna rek këndikoo waxam liggéey nag i taalibe murid yi moom Sëñ Tuubaa da leen dénk ñu tënku ci njurum Maalik ne moom buñ ko gisoon sax muy def lu wuuteeg lu wér ci téere Maalik yi nañ xam ne yàlla jagleel la buñ ko ci rey nañ këndiku rek lañ gis ci téere Maalik yi nga xam ne bir lañu taxab bu def na sopp nasaahatun ak sell daañu sopp ci kay àtte mu ñàkki caaxaan ne day xeeb ñàkk solo yi moom yitte ju kawe ko xam ci dara lu matadi li mun lewet sopp nañ ci kii àtte ki lewet ba ne bu meree mel ne dof boo tuut mer ma dana ko gëf dana ko biif mu àtte mbaa mu def kenn loo xam ne na rekk a tax nan ak doyu nan akum koom sopp
ñi fal àtte mu doon ku am alal ju bari ju lew ci bopp mu sëkk ndax bu doonee ku ñàkk ak ñàkk fayda ñu mën koo ger wala mag ku ñàkk buñ tasee daal di geesu ka am fàtte ka ñàkk yu mel noonu da ca yomb moo tax daal mu nekk ku am lu ko doy sëkk gën mun ak xam-xam jubluwut xam-xam kese ndax mi ngi toll ci sopp gi xam la nga xamee ne àtte moom mënta ñàkk waaye nag géeju ci xam la jublu ci xilmun ji sopp nañ géeju ci xam-xam yi rawaate lu aju ci luy mbirum àtte nasbun ak askan daañu sopp muy ku ñu xam askanam ndax nit ñi ni xamuñu ko dañ koy gaaw a yem maandu ak lu mu bari bari xam-xam koy yem teg fenn da ca yomb ma ne am koo xam ne askan wu ñu xam lay doon moo ci gën wa tashirun tey aji diisu boroom xam-xam yi da sopp kuñ fal muy àtte muy diisoonteeg boroom xam-xam yi bu mu diwee mu boppam lum boppam ndax kon juum da ca yomb la day nin du caagéenu ci bor sopp nañ fal àttekat bu bañ a ameel kenn bor te yenu ay bor rek te li bor koy yab ñàpp mën a fexe sax ba jéngaloo ko te daal di yomb waxun akuk sàmm ci dañ gën a sopp ci àtteloo doon ku ragal yàlla ku amuk sàmm lool nga xam ne jël ne lu am baa lu ñu sib waaye luñ sax nga xam ne am na tegtalu aay am tegtalu ñàkk aay sax da koy moytu bu baax a baax noonu daal na taamu dafoo sib nañu jaay mooy caan bay nag moo fi nekk ci mujj woy wi fii majlisin hukmi ci jotaayu àtte ba ñi bañ moom mi nga xam ne te muy jaay ci bërëb boobee te wala mu di fa jënd bu fekkee mooy jaay xëy na nit jënd ci moom ku njëg gu ëpp ñu amee ñu daraje àtte ji ak bëgg bu ëllëgee am ci moom bunt di foofu itam kay jaay mën na ko yombalal la muy jënd seet bu ëllëgee mu am ci moom bunt natu àtte ay jënd ca foofee nga xam ne fa lay àttee i da dolleef na fi xaqil imaam yi ci ilimaan ba al azami ka gën a màgg koy ci naka moom yentam yi dana askanu ilaa qurayshin jëm ci quraysh muy dee jamono yu njëkk yi nga xamee ne jullit ñëpp dañu am rek kilifa goo xam ne moo wut yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sart kooku bokk ci quraysh ndax yonante bi ci boppam mu defoon loolu ñoo dindi gu ba tey nag amatut maanaam jullit ñi am kenn koo xam ne moo leen di jiite ñoom ñëpp gox am ko ko fa toogal muy genn nguurug lislaam am ne moom la réew yi bare rek réew mu nekk am na koo xam ne mooy kilifa ga mu jee def ga ci doon léeg-léeg itam mu jote ko ci dox yinu jamono ji yi demee noonu bu ñu ne réew sàngam réewum jullit la ne dañoo aw ci yoonu lislaam la muy tekki rek mooy seet ña fa dëkk ci ëpp lislaam lañu kiwul nag ne nga tey dox yinu lislaam réew yu néew néew ci réew jullit ñi dox yinu lislaam fadoo nañu xuman àtte xabb boobu àtte na ko du sama min boroom tëx waa asilhu nang ko folli fa waran ci fi saasa kal xamaa ni ki ak ngumba wa kal bakkami ak ni ki ak luuru dañuy sart kay àtte bu ci
ci tëx mucc ci gumba mucc ci luu bu fekkee nag bañ fal daa fekk mu amee ca lenn ba fare ba noppi yooyu dab ko kon bu àttee itam te àtte ba jub koy wéyal ba noppi nag daal di folli fa saasay saasa àtte tëx ba yett yëpp amewu ci yaar len rek la ci amee woon su ci wale woon yaar nag moom lu yàgg-yàgg bu àtte itam du wéyal te rawante na nag mu be yett moom daa judduwaale sax yett yii gumba tax luu te muy kàllafe ko daloon nangu kenn jëflanteeg moom tël koo xam ne moo koy taxawu bu bëgg a jëflanteeg moom jaar ca kooko waaye jëflanteeg moom xalaat ne dara wi mu yemale fii li fii jotaayam ba baynal xusama diggante wu xuloo ya kuunaa ak doonte dañoo nekk di yéefar wa musliman ak julit moom it te bu toogee fa muy àttee day yemale ñette doonte sax te day julit kee di yéefar du tee yemale leen ndax teg maandu ñooy bokk nuñ tooge bokk leen di xoole bokk nu muy waxanteeg ñoom du ci gën a kenn ci genn wet wut dana jëkkee ak taalibu aji kalaame ja ñu ci wax wa yaskutu tey noppi al matlub kañu kalaame bi ihtisaamin ànd ak hug yaras maanaam ànd ak kersaat yarute fa yaddahi tey jiintate kii maalumin ci lu ñu xam wajaba loolu war lu soxna wa yusalu te fi laaj tulub kañu kalaame li sababi walis cosaanal sabab sax mu ne buñ xamee ka nga xam ne mooy kalaame kat bi njëkk wax ne ko waxal li jotee kii ba di ko kalaame su boobaa nag moom ma ñu kalaame te pat ànd yar ak i teggin kalaame wax li wax ba noppi